ngi fii ci Guédiawaye tey un très grand champion la ñu fekk fii ci nga xamante ni moom mooy Souleymane Ba maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ak réew mi nuyu ak bitim réew nuyu ak ñi lay seetaan. maa ngi lay ziar di nuyu axlu lamb di nuyu waa Ibrahima di ziar waa Guédiawaye baax na di ñaan yàlla fi jàpp ak seen i si la dëgër ko am na bëgg Sarak Aliou Seye si ñoom ñu ci bés bi sur le 24 juillet moom campagne lay def xam nga boo ci ñu daje lan nga koy defee waaw alhamdulilah sant yàlla nekk rek bu jégal boo xamante ne wax dëgg yàlla ma dajeeg sama xel kenn wér na sant moom moo xam ki muy dajeel sama rakk te bëgg na li muy def ñu ko ciy ñaanal yàlla yàlla may ko ci pare bi ñu ngi ci boo xam moo tax dugg na sama nopp ma kàddu bu jëlee sax dégg naa ko mais nag ñu bàyyi ba génn ci incha allah waaw alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax bés boo xam dañuy ñaan yàlla lépp di fekk ci jàmm waaw booy parce que li may def ma ci suuf ki ma may tey di xëcc yaa ngi dégg ba tax na ñu ngi dem ci bés boo xam ne bés bu mag di ñaan yàlla fi moom yàlla def fekk ko ci jàmm ñëpp ñu fekk ci jàmm képp ku nekk hôpital yàlla yëkkati ci jàmm dañ bokk ak sa njaboot ñu nekk prison te waxee napp ñaan yàlla tamit ñi nga xamante ne yàlla def na am bu ñu xam dëkk bi fi métti trop mais am nañ ñu amagul ñu am nañu joxe ñu joxe ko yàlla yàlla yombal lépp ñëpp am ñëpp mën ko si jàmm di profité wala di baal wala ak ñëpp tamit dafa doy waar nga def nit te am métti dëkk mu daal képp koo xamante ne yaa ngi naan la déggee di la toog ñu ko ci am bis la boo xamante ne ci nga baal waaw am na noonu la jégalu rek ñu nga tooñ nga ñàkk a tooñ ak jégalu sa ak dëkk ba dafa fo mun nga dox ci mbedd mi sax fekk def na nit lu ko métti te yëgoo ko moo tax ñëpp daal baal na yàq waaw Gaynde xam nga la déggee ne Arnaud yàqatu ci dara nu may nekk sama di ànd parce que dañ naa ko ne loolu la ñu xam ànd ram yàqamte mu naan mooy li may faral di wax wiiri wiiri jaari ndaare ci wiiri wiiri ku nekk jaari ndaare ngi taxaw ci bokkoñ di la xaar yàqamte ci dox maa ngi taxaw ci bokkoñ di la xaar en tout cas entraînement yi lu ma si nelaw centimètre waaw mais noonu la parce que yaa ngi cee daal de joxal booy secret bi. non xam nga kii parce que ñaamu ndaw bëri na ba pare xoolal ñu ne ko ni nga foo jëlee lii mu ne la dëgër la wax di ko dajji. waaw mais noonu la dafa am entretien Baye Balla xanaa amoo sport individuel dafa métti bokkul ak football on est 12 sur le terrain 11 yaa ngi dégg boobu ak sport bëre saa fi ne bokkul mais individuel moo daanoo rek jeex na moo tax chaque jour ko jëfee da nga war a di entraînement yi métti dama koy wax mais gars yi duñ dégg fu may waxee tey entraînement moo lay bàyyi ci bu bari boo nelawee centimètre rek jeex am na ñu bëri yoo xam ne te nouveau boy ñu ngi ñëw ba war a fekk départ
combat choc combat jàpp parce que boo xoolee Ima ak suñu bëri yàlla taxawal loolu tamit bu fekkee ne loolu mooy seen nit la yàlla ko yàlla taxawal parce que ñun bu ñu dundal lamb rek moom non ba léegi waxuma moom rek Ama Baldé parce que am na kàddu yoo xam ne jot na daw ba pare suñu trouvé des apports wax na jox ma delloo ko te li ma wax ñëpp dégg nañu dama ci revenir nag te wax naa la buñ dalee ba ci kanam dañu xool li wane bu jëkk bëgg la dëgg bëri na fi adversaire daa fas yéene wàcc may xale boy ñoo ko ci prouvé naa la ci prouvé dëgg laa la naa la not trio bi la gars yi trio ba comme combat jam booy bu ci prouvé dëgg laa la ma may te ban boy nga fi moo lancé wàlle franc message ñun ay grand frère minimum de respect ñun bañ ci tollee dañoo jox respect suñu mag yi suñu mag yi may ñu sens kon donc boo bëggee bëri ak say mag ñun nii ngay waxee ay da ngay dof loo loolu du wax bëgg nga bëri man faut être correct dans la vie yaa ngi dégg mën naa taxaw may la sens ci boo yaroo yaa ngi dégg mais du waxu réewante moom mooy tax ñu may la sens parce que boo ko defee mën naa ñëw ma bañ a bëri yow du la rapporté dara mu rapporté dara au contraire yaa bëgg a yëg ci kaw mais respect dafa baax ci doomu aadama ñu dañuy am yar tuuti parce que yow yaa taxaw gis nga jëmee ñu daan daan naa ñëw këram dañ ko supporté xam nga donc respect respect ay magam ay magam may ko sens respect nañu koy mais lamb moo demee loolu la dafa mel ni boo ko moom sens nag parce que booy boobu dafa compliqué waaw mais respect bi dañ ko soxla ci doomu aadama waaw dañuy jox cër ñu ay magam lañ ba ñu ko may sens mais nit bala nga ko may sens mu jox ay cër magam parce que man mii di wax ma ban mbër mag la ma sa manque de respect amul léegi saa may la respecté na la léegi dañ ko may sens may ñu ko moo koy may yow yaay waxal non yow yaay waxal xam nga combat boobu day message boo lancé la rek mais message doo bëri bëri ba dama koy wax rek pour mu xam la Forza nag Forza Alioune Seye 2 combat mais kon yow pare woo pour may boy may na boy sax mi fi nekk di daw may naa boy sax da ngeen bëgg na boy pour que comme boy ñaan pour mais pare nga pour may tabaat may vraiment waaw waaye dañ bàyyi ba ñu yegg ba ñu ba kii nit boo ko ñemewul promoteur bi ñëwee ñu ko bajo bi tayoon na man ngay waxal non pourtant ay adversaire de taille combat bu war a neex Tapha Tine mooy daw loolu ngay wax mbër mu leer nañ combat sànnante combat nag bagaar wala moom mosul daje Tapha non façon xeexu Tapha Tine waaw sama façon xala man ay sànni ci benn Tapha day jam de waaw man jam mais Baye Balla Tapha bi mu dajaloon ak bi mu dajal léegi est-ce que bokk ña Tapha bi nga dajaloon bu njëkk ak Tapha bi bii léegi est-ce que bokk na waaw ah non ñi ñaar ñëpp kenn ku ne changement am na fi de waaw waaw bu kii di bëre ba la pare moo xam ñu daan wala ñu daan ko def par tapet bi ngir man di gisuma mën xeexam mais Gris Bordeaux Balla Gaye doo ci combat Balla Gaye yàlla ko yàlla may Gris Bordeaux Balla yàlla ko yàlla may
nee naa loolu problème di jam bal bi de ah loolu problème te en tout cas naka lañ la déggee biir arène nationale. yal na am mbéy ci ba mbay si ñëw ak non musuma. am na